auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba inni auzu bil ilah muslutina min kulli la iblis ma ñaaj raxmatula moo tax ba yoonam dëng na inni auzu bil ilah muslutina min kulli la iblis ma ñaaj raxmatula moo tax ba yoonam dëng na bismillaahi laay dale waaju ca doore dootele na ngeen xerawlu wax jile may bëgga wax ci seexina ma wut kayit te soosi daa te kañ fi waaja ray bi daa dundal sunas muhammada waaju ko weddi sankuna kooka di seexi muntaxa situl xadimi suttuxa moo sell moo dañal saxa Bamba ko def mursiduna kooka di seexi muntaxa situl xadimi suttuxa moo sell moo dañal saxa Bamba ko def mursiduna dem nga Bamba wataak safa anga siyaga Mustafa doonay xadimal Mustafa yaay safaras qulubuna lil multaxa aw sil suroor yow la nu doon junju ca biir yaay jant yaay gindi kuréer yaay xalifab mbégtem muna mbooleem xalifa ya fi daa sàmm si yoonu Ahmada yow la ñu jébbal seeni ndaa moo tax mana laasina Bamba di jiital anbiya yeneen ya yeemel anbiya tiisam ya sut yooy lawliya nattuy gabon ya mettina galaaña jàmbatoonu tiis wa mu nga reewi kab la bees desi tuxal balaa ku tiis tootu ñu gis dara yana ijaru jooy laa xawmi le bil wila moo tax tubaab yana wala te xel ñi tam ya yàgg na moo fi yaxal i tax manaan muriidu moos jahal na ma ca bis ya xeet ya yépp naan ku ñuy fegal azaabana moonu defal gën gi xiraa ñuy naan ca déegi Kawsara muni jamal jawfal fara saadatan baal jana noon ngor wu yoon bala yawma alasu awala yaa nuyul innal mala li leela def safiina yomi donay xayril wara yaa nuy musal ci sawara yaa nuy gawel bilam tira ala rijaali rabbina yoomil tofal ci Mustafa defal ci Muntaxa sifa xataa yanaala Mustafa
ca teg say lana far ko dëxëñ ci Seexuna al Muntaxa imaamana yow min defal sa tooqidaa yamak dareeti suhada Seex Muntaxa fegal ko daa may ko sifa sudurina yow min defal sa tooqidaa yamak dareeti suhada Seex Muntaxa fegal ko daa may ko sifa sudurina ma tàmbale woon basmala yëggale naa ci àndala ma sant Yàlla sant la way wi ma def rabiuna ma tàmbale woon basmala yëggale naa ci àndala ma sant Yàlla sant la way wi ma def rabiuna Yàlla na fan wi gudd lool te yaram wi wér ba ling fi yéene lépp ma te yoon wi leer amiina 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 ci darajay Muhammadul amiina subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin